ليلة مولد النبي ليلة مع الريبي ليلة مع التعبي وتورش التعظمي بها النجاة والفلاح مع السرور والنجاة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bokk jullit yi nga xam ne ngi topp As-Samadiyya TV ñoo ngi tàmbalee suñu kàddu ci nuyoo ak siyaar ak ndokkale mboolem jullit yi ci xew-xew bu mag bi ñu nekk te mooy guddi gi ñuy fàttalikoo juddu gi Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. ziyaar bi ak nuyoo bi ñu jël alxalifatul aam lil muridiin Cheikh Mouhamadul Muntaxa ñaanal suñu borom yàggal ko fi te mottali ay naalam, waaye itam di nuyu ak ziyaar bu baax sëriñ Abdou Samad moom Cheikh Souhaïbou bi mi nga xam ne nii moo na ci boppu kër gi tey def liggéey bu am solo ci topp dundu mag ñi, waaye yittewoo itam lépp loo xam dafa jëm ci diine ci di ko tasaare ak di ko siiwal ba ñëpp mën cee jot ci façon boo xam ne nii dana tegu ci yoon, teg ko ci gëstu ak xam gu leer nañ. moom it kon ñu ngi koy ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom kàttanal ko dëgëral ko ba li mu yéene liggéey ci lislaam bi waaye yéene ko liggéey ci toolu Cheikhul Khadim yàlla jàppandal ko moom ci loo xam dana kawe njort ak mboolem ñi nga xam ñoo koy jàppale ci liggéey bi. di nuyu ak ziar baax tam nag kilifa barab bi ñu toog tey muy Gédé sëriñ Omar Bousso mi nga xam moo ne ci bopp njaboot suñu Mbàkke Bousso ñu ngi koy nuyu di ko ziar baax a baax di ko ndokkeel ci guddi gi, waaye itam di ko ñaanal li ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha moom itam li mu fas yéene liggéey ci kër maamam gi suñu borom jàppandal ko ba mu defe ko noo xam dana kawe njort. ñaanal suñu bopp ñaanal ñëpp itam nag ci guddi gi ku nekk yàlla daal lay sa yéene ak sa yitte yàlla jàppandal ko ba nga def ci loo xam ne kawe su njort. di leen nuyu yéen équipe bi xam ne fi teew ci kilifa ci jiitalu sëñ Bassirou Amar di leen sargal baax a baax ci liggéey bi ak ni ngeen koy joxee muy lu am solo. ñu nekk nag ci guddi goo xam ne nii guddi gu am jeexit la ci lislaam waaye guddi gu am jeexit la ci histoire, muy guddi gi nga xam ne ci li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane àdduna di koo xam ne nii ak feeñam soppi na lu baree bari ci dundi doomu aadama yi ci kaw suuf, waaye soppi na lu baree bari ci dundin xeet bi nga xam ne ci ñoom la feeñoon. muy guddi goo xam ne nii nag xëy na borom xam mën nañ cee wuute ndax ñi ci ànd ak ñàkk ànd ci fàttaliku gi, waaye defe naa ne ñaar ñu am xel mënuñoo wuute ci ne toog ab jotaay di jàngat jikko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngat ay jaar-jaaram ak nuñ ci mën a jariñoo ci ñun suñu dund. defe naa ne loolu lu ñu wuute amu ci, te loolu rek mooy dundal gàmm, mooy fàttaliku fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaaroon ci ay coono lim daj ba tasaare lislaam, waaye itam jàngataat ay jikkoom nafaraat ko ba gën cee mën a jariñu. defe naa ne loolu li ñuy wax biddaa ak lu ñuy wax lu ñuy ñaawlu amu ci. kon defe naa ne xëy na dundali ni buñ ko jaaree yoon rek ci ni ko sëriñ bi jàngale ci Jazbul Xuluub defe naa ne leen luñ ci wuute du ci am. kon fàttaliku moom lu yàgg ci histoire lu ñu xam ko, léeg-léeg ñu fàttaliku xew-xew, léeg-léeg ñu fàttaliku jëmm, waaye luñ ci mën di doon buñ koy fàttaliku rek am njàngat lañ ci war a jëlee. kon nit ku ñuy fàttaliku nekk mën naa am dañ fàttaliku moom ay jaar-jaaram, fàttaliku démbam, waaye dañ fàttaliku ay jikkoom, te jikko yi mooy li ci ëpp solo ba mën koo roy. kon gàmm dafay mel ne jàngataat jikko Yonent bi alayhi salaatu wassalaam la, te moom moo waxoon ne innamaa bu'ithtu li utammima makaarimal axlaaq. danoon soo borom dafa maa yebal ma ñëw ngir mottali jikko yu baax yi, ngir mottali jikko yu baax yi. kon nag jikko yu baax yooyu newoon ci moom nga tàmbalee ko ci jëpp juy jikko ju baax rek mooy ak njàmbaar, mooy am kersa, am jom, am fulla, am looy jomb. yooyu yëpp nekkoon ci moom ñu war koo fàttaliku di ñu soxla woon jamono ji ñu toll nii, fàttaliku nit ñi ngir ñu mën cee gën a jariñu. kon loolu rek mooy solos gàmm. kon defe naa ne guddi gu am solo la, muy guddi gu yaakaaru tam ci wàllu ñaan nag, xam jàpp nañu lépp lu ci waaye ñaan sunu borom dana ko nangu. kon ñu ñaan ci barke bi guddi gi sunu borom def jàmm ci àddina, waaye def jàmm ci sunu réew Sénégal, jeexal jafe-jafe yëpp, waaye itam nag tegaat yëpp ci yoon. loolu yàlla mën na ko yàlla def ci barke bi guddi gi. muy guddi goo xam ne nag fàttaliku am na yàgg na ci lislaam, ñuy fàttaliku juddu gi Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, waaye nag Sëriñ Tuubaa amoon ci ak jagle moom nga xam bokk na ci njëkk a dundal gàmm fii ci Sénégal, moom sëñ bi ci la bokk. daan ko dundal tam ci façon boo xam ne nii ñu baree bari xam nañ ko léegi, te mooy joxe berne
defar ay bernde di ko jox nit ñi di ko séddale boppam ci loxol boppam di jox nit ñi waaye itam di nafaraat barsan ji bi mooy téere bi nga xam day nettal jaar-jaar yonent bi def ay salaatu ala nabi def istixfaar di jàng alxuraanul karim ba bët set loolu defe naa ne sëñ bi noonu la daan dundale gàmm ci njaarim te ñu baree bari jaar nañ ci ay yoon noonu mu ko daan dundale nag noonu la ko sante woon mboolem magi taalib yi nga xam ñoo àndoon ak moom dafa mel ni dëkk yi nga xam ne yëpp njaboot sëñ ñoo ko sanc wala magi taalib yi àndoon ak sëñ sanc ko boo fa demee guddi gi dañ ko cay dundal mën naa bañ doon guddi gi ñuy woote nag mbooloo di fa daje waaye ña fa jage ñëpp daañ daje ca penc ma wala ñu daje ci kër gu mag ga fa nekk dundal guddi gi ci noonu ko sëñ bi daan dundale bu ngeen ñëwee fii ci Guédé nag moom xëy na li ci am solo mooy fii ci Guédé dafa mel ni bu màggal Tuubaa jàllee ñetti xew-xew rek moo fi amoon mooy laylatul xadr guddi laylatul xadr lañ fi daan dundal guddi Kazu Rajab mooy ñaar fan ak juróom benn jàpp ñaar fan ak juróom ñaar ci weeru rajab ak guddi gàmm laylatul xadr ji ñaar fan ak juróom ñaar itam ku nekk xam ne ne sëñ Tuubaa moo joxoon ndigal sëñ Mbàkke moo ko ciy dundal noonu la ko joxoon sëñ Maam Mor moom soxna jaar noonu la ko joxe woon itam sëñ Masamba ci Daarul Karim ñu ko daan dundal ñaar fukki ak juróom-ñaar loolu nag Guédé ba léegi ñoom ñaar fukki guddi ak juróom-ñaar ci weeru koor ñu ngi ciy dundal laylatul xadr daan dundal itam isra wal mi'raj laylatul isra wal mi'raj te mooy guddi génn sama ñaani te mooy tolloog ñaar fukki guddi ak juróom-ñaar ci weeru rajab léegi xëy na li ko mëdd mooy Kazu Rajab gi ñu ciy def te mooy fàttali gi ñu fàttali Cheikh Amadou Fadil waaye loolu itam guddi gu fi yàgg la mag ñi itam daan ko dundal fii ci Guédé guddi gi ci topp nag mooy guddi gàmm nag bokkoon ci événement yi gën a rëy fii ci Guédé ci nekku sëñ Mbàkke waaye itam ci nekku njaboot gi nga xam ñoo ko fi wutu ñu ko daan dundal itam ci ni ko sëñ bi daan dundale rek nag ci jàng alxuraanul karim maanaam bu guddi gi jotee daañu wàcc alxuraanul karim def ay bernde suñu noppee jàng barsan bi mag ñi ñoo ko daan jiital seen bopp defe naa ne joxe nañ ci am nañ ci benn audio boo xam ne nii sëriñ Hassan nekkoon doomi sëñ Mbàkke Buso moo ci doon dëbbee ci barsan bi ànd ko mag ñi nga xam ne woon ci dëkk bi jamono yooyu muy son bu am historique ndax boo xool day war dellu ci année 70 yi moom ci lay dellu kon boobu yàgg na moom moo jiite woon barsan boobu noonu la ko ñu ko daan defee buñ masaan jàng barsan ba noppi nag wëyal guddi gi ci njàngum xasida ak istixfaar ak salaatu ala nabi ba bët set sëriñ bi ñaan ñu taqali ko kon noonu la ñu baaxoo dundalee gàmm fii ci Guédé muy diir bu yàgg nag mën nañoo wax ne 1917 wala 1918 ci lañ sanc fii ci Guédé sëñ Mbàkke ci la sanc Guédé boobu ba léegi nag ñu wéy di ko dundal nga gis ne sëñ Mbàkke dundal nag ba jóge fi sëñ Moodu mi ko njëkk a wuutu dib taawam moom mi dundal ko ba jóge fi sëriñ Mawlaay dundal ko ba jóge fi Cheikh Mahamadul Baqir sëriñ Njaaña Buso sëriñ Maxtaar Buso sëriñ Ibrahima Buso sëriñ Cerno Buso ñëpp dundal ko di ay ñoo xam wuutu nañ ko jotaay bi di ko dundal bañ toll ci suñu jamono yi tey jii nag nga xam ne sëriñ Omar moo fi nekk moom itam guddi gi ci kanam tuuti rek incha allah ñëpp dañ daje ci kër sëriñ Mbàkke gi mbooloo mi jege ñëpp daañ daje moom itam ñu dundal ko nañ ko daan dundalee fanaane guddi gi jàng alxuraanul karim bu ñu noppee jàng barsan bi wéyal njàng ba set nga xam ne li ci yokk léegi nag xëy na mooy li yokk ci ni ko murid yëpp di dundale façon yi bari mooy léegi dañuy boole xasidatu jasb xasidatu muqaddamatul amdah xasidatu mawaahibu ñetti kuréel di ko jàng mooy kuréel jaalibatul maraax bi nga xam ñoo féete Guédé def daayira bu am solo wax ay ndaw ñoo ci nekk te am ay kuréel yu baree bari def ñetti kuréel bii di yëkkati mawaahibu kuréel bii di yëkkati jasb bii di yëkkati muqaddamat kuréel bu nekk bu yëkkatee fukki bayit ak ñaar bu ko def ñu jàng benn bunt ci barsan noonu lañ koy toppee ba barsan bi jeex nga xam ne buy jeex day tombeek daanaka ñeenti waxtu jege buñ noppee nag daal di bàyyee kuréelu xasida ñu wéyal ñoom seen njàng ba bët set noonu daal la ñuy dundalee guddi gi fii ci Guédé de guddi gu yaakaaru nag fii ci Guédé nga xam ne jamono ñu ko daan dundal bokkoon na ci bis yi daan gën a xumb fii ci Guédé ndax bokki taalibe yi ak bokki voleur yi jege woon fii yëpp daanañ daje ci benn barab ñu bokk fa dundal te loolu lay demee ba léegi kon daal defe naa ne guddi la goo xam ne nii guddi gu am histoire la waaye itam noonu lañ ko yàgg a dundale fii ci Guédé ba mu agsi ci jëmmi suñu Omar ji moom itam ñu koy ñaanal mu yàgg fi nga xam ne yokk na ci lu baree bari wax dëgg yàlla ci dundal gi te ba léegi xëy na mi ngi bëgg a dugg mag waaye teewul mooy day teew ci jotaay bi bët set wicc ànd ko bokki taalibe yi ñuy def noonu ba bët set kon daal ci dëng xam naa ne loolu mooy gàmm fii ci Guédé muy lu fi yàgg lool nag man ñoo bañ sañcee dëkk ba léegi daal ñu ngi ko fiy dundal te lépp nag nekk tegu ci ndigalu sëñ bi di ñaan sa borom mu yàgg fi lool
dellu santaan nag sëñ Abdou Samad ndax ci defe naa doon na ci benn audio boo xam ne ma ko waxoon léegi yaakaar naa luy firndeel yàgguñ yàgg dundal gàmm fii ci dëkk bi la muy audio bu am solo boo xam ne nii sëriñ Xasan moo ci doon jàng barzan bi ànd ak mag ñu baree bari ñoo xam ne ni suñu borom def nañu wuji suñu borom kon ñu ñaanal su moom yokk seeni leer te njaboot yi ñu fi bàyyi yàlla sàmm leen taxaw leen ba yéene ñu amoon ñoom ñu mën koo àggale kon daal ñoo ngi delluwaat sant ñëpp gërëm ñëpp santaat sëriñ Abdou Samad nag baax a baax rafetlu tam jéego yoo xam mi ngi koy def te lépp jëm ci tasaare njàngalem sëñ bi waaye itam lépp jëm ci tasaare njàngalem lislaam waaye itam taxawal diine waaye itam taxawal askan wi ci façon boo xam ne nii defe naa ne façon la boo xam ne ñu baree bari ànd nañu moom di ko rafetlu kon ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan suñu borom ñu teew ak at yu baree bari nag te at mu ñëw rek ànd nañu yokk ci zahir ak ci baatin ci barke Seexul Xadiim ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam naa su fekkee amul luñ ci war a yokk kon ñu wàcc suñu kàddu foofu. boo fekk na sëñ baa ngi njaareem xam nga moom wax nañ ci li gën a wér ci histoire mooy sëñ bi mi ngi jox ndigal sëñ Mbàkke ci atum 1917 ñenn ñoo xam 1918 la ko jox mu sànc fii booba sëñ bi ngi njaareem moom di dundal gàmm sëñ Mbàkke nekk fii moom tam di dundal gàmm lépp nag nekkoon ci ndigalul sëñ bi ndax xam nga ne barab bi ko sëñ Mbàkke sànc sëñ bi da ko wax ne ko da ngay dem ba Touba boo demee nga dox fa ma yéene samp sama jumaa ji ëllëg ndax bu ñëwee nga dama ko mën a taxawul ne ko boo demee da ngay natt ñaari mille mooy ñaari kilomètres yi teg aslëf ci wetu gànnaar gi nga samp foofa sanc fa te xaaral ma fa ba jumaa jooju saa yu ñu fay naal su àggee nga di ko taxaw loolu moo waral wax nañu barab bi Sëñ Mbàkke natt na ko ci fànn yu bare bari natt na ko ci lu muy jàng natt ko ci waxtu muy xool natt ko ci ay jéego ba mu jox ko barab bii daal barab bi ñu bari mat nay leeral ne baatu Gédé ji ngeen ciy dégg xam nga dañ jàpp ne bu soobee ay seen cosaan tukulóor la dañuy jàpp ne xëy na dañoo bëgg fàttaliku maam yi moo tax ñu tudd ko Gédé ndax dafa am Gédé gu ne ci Fuuta ñu koy wax Gédé sanc waaye loolu defe naa ne amuñu benn relation ndax ci li ñu histoire nett li mooy Sëñ Mbàkke moom comme sëñ bi nekkoon boo demee Tuubaa moo tax fi wutalu ko tur fi mu nekk ni fii Gédé tur déeg la bu fi newoon boo xam ne nii moom moo la baax si ni ngay dégg ñu naan mbal dégg ñu wax feneen ak feneen ay déeg la yoo xam ne nii dafa fay nekkoon déeg bi nag sax soriwut fii ñu toog ni fi mu nekk nii booy xool ci côté forage bi nii rek maanaam fii la déeg bi newoon mooy cosaan li waaye comme moom sëñ bi nekkoon boo demee Touba moo tax wutul ko tur moo tax dafa jàppoon ne rek moom ba léegi génn Touba daal loolu mooy cosaan li fii nag la nekk di ko dundal ba ni mu wujjee suñu borom subhanahu wa taala ci 1946 jaboot gi ko wóot tam woyal liggéey boobu. daanañ ko fekk fii ci ak jamono wax dëgg yàlla mbooloo mu bari daanañ ko fekk ndax ñun li ñu fekkee rek nga xam ne ñu koy dund moom booba ni ma la ko waxee rek maanaam gàmm bokkoon na ci xew-xew yi gën a xumb fii ci Gédé ndax booba bokk yi féeti fii yëpp ba Mesere ba Cump ba bokk yi nga xam daal yi nga xam jege nañ fi yëpp dañ daan fekk si fii Sëñ Mbàkke ànd ak moom fekk si fii njaboot gi ànd ak ñoom di dundal guddi gi jërëjëf jërëjëf